waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del roy nag almaami Abdou Boucar. mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV dellu si waat naa ak yéen ci juróom-ñetteelu pàcc bi ñu dooroon muy 8e épisode ci ñetti weer yi njëkk ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk muy janvier février mars 1860 bi nga xamante ni Damel Birima Ngóone Latiir saay na niñ ko baaxoo rek di nuyu ak ziyaara mbokk yi nuy safoo ci kippaango yi muy kippaango cosaanu Sénégal ñuy jébbal nuyoo bi Baye Cheikh Gaye ngir mu jot li nu ko bokk yëpp kippaango sàmm sunu mbatit Sëñ Ablaye Cissé sa wolof lañ koy jébbal mu joxal nu ko waa kippaango gépp di ziyaare Serigne Abdou Aziz Ndiaye ak Serigne Cheikh Makhtar Hakim moom Serigne Bassirou Diop moom Masek Joli moom Damel Lat Dior Ngóone Latiir di sëtub Lat Dior waaye di jàpp ci liggéey bi di tasaare vidéo yi ngir ñor gu ko mboor ñor El Hadji Malick Sy Gaye ci Louga ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare sama doom Maodo Diop di ko bëgg mboor moom itam ñoo ngi koy ziyaare di nuyu ak ziyaare sunu xarit sunu sëriñ Abdou Aziz Touré di xalifa sëriñ Adi Touré ca Fass di nuyu bokk yi nekk ci équipe Pangok support Xam Sam Réew ca Amérique sëriñ Bamba Mbeng te jamono yi sunu borom dogal mu am rakkam ju wàcc liggéey ci Amérique mu indi ko gaaw bi jàll tey la ñu ko denc ñoo ngi ko koy jaale di ko ziyaara di ñaan sunu borom xare ko aljana di ko jaare waa kippaango ko yëpp Serigne Bassirou Fall ñoom mbokk yi kon damay dellu si rek ni ma leen ko diggee woon ci juróom-ñetteelu pàcc bi muy 8e épisode bi Faidherbe jot na ndigal lu bàyyi ko France ak ay koppar xaalis moom nag faw ñu fàttali leen ni leen ab bàqaar la ab ragal la waaye ñoom tubaab li ñuy wax lâche ab lâche la ndax bi mu jekkadee bu waa Kajoor tislee mu ni yarhamukallah lu Damel ma ko du def mu jox ndigal waa foofa waxoon naa leen ko ci bu njëkk ba ni leen bu leen jooyoog moom lu mu leen wax def leen ko ndax ñàkk jekkam léegi nag ba mu kàccee mook ministre bi ba l'empereur jox leen ndigal ni leen man ngeen a song Kajoor fa mu tàmbalee mooy tàqale Damel ma koddu ak ñi ko doon jàppale dama doon tàggoog yéen ci juróom-ñaareelu pàcc bi waxoon naa leen ni tàmbali na moom Faidherbe bëgg a ber Damel ma koddu mu wéet muy li tubaab di wax isolé ko am congam foofu la ko bëgg a tàmbalee ndax waxoon naa leen ni ma koddu bi ngi doon wër ñu mu lukkalool ba di waa Siin ak waa Saalum
ngir ñu lëkkandoo ak moom. waxoon naa leen ni itam géej gi war nañu ko gannaaw ñoo jaami géej gi, waaye ñi nga xamante ni bii Damel Makoddu yónnee na ci ñoom ngir lëkkaloo ak ñoom, bu ñëpp ñëwee jàmb gi ko géej gi jàmb du wàññi dooleem. ak jàmbur yi nga xamante ni bii ñoom dañ ni rek faaw ñu ànd ak Damel Makoddu jàppale ko ngir mu diju ba indiwaat dëgg ak yoon Kajoor, ba ñii nga xamante ni ñoom la géej gi àndal ba ñu dalee falu ba nëgëni ca Lat Sukaabe nga xam ni ndombay tànk yeeg nguur gi ñoo ko yor, loolu itam jóg fi. kon ñoom am na ci ñoom ñu ñëw jàppale Makoddu gannaaw ba géej demee won gannaaw Damel Makoddu. Faidherbe bu xalaat ni léegi fi ñu toll ndagam dañoo nekk ci farmangu beeg tool yi te sunu yaxantukat yi di jënd gerte bu ñu songee Kajoor jamono jii danañ yàq seenu traite. kon damay xaar ba mois de janvier, mooy waxtu yi nga xamante ni dana fekk ñu farmanku li ñu doon jënd ci gerte itam ñoom tubaab yi ñu jënd ko du yàq seenu traite. waaye ma ngay sàkku ndimbal itam ci soldaari France yi nekk Algérie ngir ñu ñëw jàppale si ko. jamono jooju nga xamante ni Makoddu wax na ko lim ko wax, moom Faidherbe bu ci la poroxlu ngir li ma waxoon ber Makoddu isolé ko ngir mu wéet. ci weeru mai atum junne juróom-ñett téeméer ak juróom-benn fukk moom Faidherbe bu tiital na naar yi nga xamante ni bii ñoo dëkk biir Kajoor, ñi leen bu leen dugg ci mbirum Kajoor, bis bu ñu song Kajoor seen yoon newu ci, bis bu ngeen duggee ci jéem a jàppale Makoddu maag yéena. kilifa yi nga xamante ni bii moo leen faloon ca Waalo ñoom it mu digal leen ni leen suufu Waalo si bu ci benn naar bu bàyyi ko gànnaar ngir jàppale si Makoddu bu leen nungu ci benn canton mu ñu jaar ci suufu Waalo ngir dem Kajoor. dal di wax waa Tuube ak waa Njalaxaar ak waa Lamsaar ni leen yéen itam na ngeen foogu taxaw lii ma wax, fexe leen ba bu benn naar jóge gànnaar di jaar ci seen suuf ngir dem di jàppale ji Makoddu. dal di wax waa Gànjool ni leen nijaay Makoddu jooju mu fi fal chef de canton ñu di ko wax Njoogu Penda, nga xamante ni bii ca bu njëkk ba ko fa Makoddu yabalee muy fayu galak, moom Faidherbe bi moo ni woon waa Gànjool bu leen xëccoog moom. tey nee na leen moom moomu fexe leen ba dàq ko génni ko Gànjool ndax noonu France la. pexem yooyu nag daal dina yaakaaru lool ci Faidherbe bu
ni la mu ca doon séntu dana ko am ndax waxoon naa leen ni Ely Njëmbët bi Makoddu sàkkoo ci moom ngir mu ñëw lëkkaloog moom jàppale ko ci tubaab yi dafa dal di waaj rek ngir jëlu yoonam ñëw Kajoor waaye bi nga xamante ni bii Faidherbe bu tiital na joxe ay ndigal waa Waalo ni bu fi mu naar jaar loolu taxoon na Mohamed El Habib mi nga xamante ni doomam bi Makoddu sàkkoo lëkkaloog ñoom àndoon nañu moom nee na nag léegi Mohamed El Habib nee na ñoom naar yi dañuy xaar bu tàmpaloo amee xeex am diggante Makoddu ak tubaab yi su boobaa nag li ñuy doog a jóg ngir ànd ak waa Kajoor waaye fi nu toll dañuy xaar ba xam doomam ji nga xamante ni bii moo doon Ely Njëmbët nga xam ni moom tàmbali woon na jóge gànnaar jëm si Kajoor baayam Mohamed El Habib yónnee na ca woolu ko ni na wàññeeku dellu si ba ñu xool yëf yi nu muy demee Samba Maram Xëy moom it daldi dem àndi ak Linguère Debb Sukka ak géej ya moo Tanor Fatim Kura Ngay Jëng mi nga xamante ni bii indi na ab xareem ñu bàyyi ko Jolof ñëw nañu ba biir njàmbur ñu dal fa maanaam campé fa di xaar kon pexem gouverneur Faidherbe ñu tubaab di wax diplomatie bi mu doxal yàq na ni nga xamante ni bii Damel Makoddu waxante woon na ak ñoom ngir ñu ñëw lëkkaloo ak moom xeex ak tubaab bi muy alliance yi mu doon sàkku ci ñoom léegi nag Makoddu gis na ni Faidherbe bu jekku na ko te xeexaguñu ndax fi mu yaakaaroon dooleem yépp ngir ñëw jàppale ko Faidherbe bu fexe na ba ñooña mu génne leen ci ñu ñëw jàppale Damel Makoddu ndax Damel Makoddu moom la doon xalaatam mooy naari tracé yi bu ñu àndeek moom bu xeex jotee dañuy songu tubaab ya fee waa Siin songu leen fee waa Saalum songu leen fee maanaam ñi mu lëkkalool ñëpp dañuy ubbi tooli xare yu bokkul mu bañ a doon benn toolub xare ndax naar yi sonnaloon nañu Faidherbe loolu moo taxoon mu bëggoon lëkkaloo yooyu mu doon lëkkaloo doon wut ay alliance bu xeex amee rek tooli xare yi bañ a doon benn tool waaye tool yu bari te loolu dana jaaxal tubaab yi
ndax du ñu mën toolub xare bu nekk ñu xeex fa. loolu moo doon pexey Damel ma koddu waaye Faidherbe bu xoqatal na ñi nga xamante ni bii jekkoon nañu ko ci mel ni Eli Njëmbët ñi nga xamante ni jóge woon na gànnaar di ñëw baayam Mohamed El Habib nee na nanu tey ci mbir mi ba xeex bi tàmbali ba woolu ko mu dëpp ak xare ba mu àndaloon ngir ñëw jàppale si Kajoor ñu dellu gànnaar. kon doole yi Damel ma koddu wàññeeku na ci pexe yi Faidherbe ñu baree bari wan nañ ko gannaaw dem àndi ak géej gi ak Linguère Debbo Sukka jaami géej gi itam wan nañu ko gannaaw ndax nee nañu bi mu faloo rek buñ ko falee le 7 mars bi muy séddale ndombay tànk yi dañu cee fàtte ñi war a yilif Kajoor bi muy séddale nun jaami géej yi séddunu ñoom it jàmbu nañ ko dem àndi ak Linguère Debbo Sukka ma nga xamante ni bii dem na Bawol. kon Damel ma koddu ñenn rek ñoo ko dese muy fa ay nijaayam nekk dama leen waxoon ni leen ak ndammeelam li ko yàq ndax moom jàmbaar la joj tey bu fekkoon te ni ab géej la woon kon mbir mi dana demee neneen waaye gis nga daanaka ñëpp jàmbu nañ ko ñenn rek ñoom ñoo taxaw ni duñ ko jàmbu te mooy waa Siin ak waa Saalum ab gell war la néegum ndeyam Saalum la waa Siin ak waa Saalum nee nañ ko nun dey duñu la bàyyi mukk buur Siin ak buur Saalum joxe nañu ndigal ni nun ñëpp Siin ak Saalum nanu lëkkaloo dem jàppale ji Damel ma koddu ci weeru décembre atum junneeg juróom-ñett téeméer ak juróom-benn fukk décembre 1860 doomam Samba Laobé Lat Sukk mi doon buurub Saalum tere na waa Saalum gépp ñu jaay seen gerte français yi nee na leen ku fi sa gerte ñor demal Gambie yi nga xamante ni ay anglais lañu nga jaay leen sa gerte waaye bu benn Saalum jaay gerteem tubaab yi te booba tubaab yi gerte ak wurus wala jamaa la ñu yamale woon ndax dégg nga Faidherbe bu nee na bala muy songu Kajoor day nekk ba tubaab yi jënd li ñuy jënd ci gerte décembre janvier mooy baax mooy weer wi baax ngir songu Kajoor
waaye gis nga buur Saalum Samba Lawbe Lat Suk nee na waa Saalum bu benn Saalum jaay tubaabu français gerteem yóbbu leen ko Gàmbi jaay ko fa. mbokk yi li ñu joxoon ci simili mat na kon juróom-ñetteelu pàcc bi fii leen koy yemale di leen jox wala di leen dig daje ci juróom-ñeenteelu pàcc bi diggante Faidherbe ak Damel Makoddu bi nga xamante ni yaakaaroon na lool waaye ña ko doon jàppale rocceeku nañ ba Siin ak Saalum rek ñoo ko dese. kon topp leen ma ci juróom-ñeenteelu pàcc ba diggante Kajoor maanaam Damel Makoddu ak nit ku tekkiwul dara kii workat bu ragal bii nga xamante ni bu néewee doole di raamal Makoddu bi mu amee doole fexe na ba ñu waroon a jàppale Makoddu ñëpp bàyyi. kon topp leen ma ci juróom-ñeenteelu pàcc ba diggante Faidherbe ak Damel Makoddu. kon maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaax rek ngeen abonné ci seen chaîne bi ndax ba nga xamante ni vidéo bu nu dugal rek ngeen daal di koy am. maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. waaye français lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu yi cere bi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo génne lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar